moy ñu bari dañuy woté laaj programme dañu gis ay wax yu wax né dañu japp programme 25 janvier nangam nangam lolou dara wër ci sëriñ bi lim wax moy maglu programme bu jappé bass bi yeglé ko fiñ xam léne wax ji wërut moy lañ duggal dañ jaar 25 janvier 2018 25 janvier doon 2018 2019 lay non kon da am ko wax lu ko neex rek joju wax nak li da ci gëna gatt waye lu mëna donati bu kenn jëlé ay wax jogé ci kër sëriñ bi diko siwal te goko.